salaamaaleykum daleen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi si daan Xarala Academy tey suñu tutoriel dañoo ñëw ci lu am solo mooy yenn saa yi mën ngay comme par exemple di visiter benn site internet comme nii amoo temps wala tamit nga gis benn texte boo xamante ni am na solo trop nga bëgg ni boo amoon temps di nga ko lire ci kanam waaye boo ñëwaatee doo gis page bi léegi tey lan mooy solution bi mooy naka ngay jëlee page boobu nga enregistré ko sa téléphone maanaam nga def ko PDF. Voilà léegi ci téléphone lañ koy defee tey léegi premièrement pour nga def loolu dañuy ñëw am na fu ñu def internet comme fii nii léegi boo duggee internet comme par exemple tey dugg nañ benn site texte baa ngi nii léegi da ngay bës fii ci kaw léegi boo bësee nii am na fu ñu def comme fii imprimer am na yoo xamante ni tamit dañuy def comme nan la ñuy def sax ñoom exporter voilà léegi fii nii imprimer la ñuy def. léegi ma wan leen léegi boo ma bësee imprimer léegi mii nii 3 pages nga bës PDF léegi boo bësee PDF dalay yóbbu fi nga ko war a dugal léegi ñun ñu dugal ko fii xool ok léegi dugal nañ ko ñu xool ok ñu dugg fii xool ba am voilà mii nii ok that's good ok mi ngi nii gis nga léegi li nga doon siraan fële moo nekkaat nii amul dara loo xamante ni soppeeku na si mu nekk benn technique bu ndaw boo xamante ni bëggoon nañ si ñëw tey ok mbokk yi doon siraan Xarala Academy li amoon pour indi leen ko tey ba beneen yoon ci beneen tutoriel merci.